procès Sonko bi noo ko jàngatee. loo ci xalaat waaw Sonko bi man déglu naa discours am. li mu waxee mais comme dañ ko woo de dem wuyu rek. saaga yàkkamtee xeex la. waaw mais ñi fi jota ñi ñu woo ci procès ñëpp nguur gi da leen daan yow noo gisee affaire boobu. waaw pax yooyu la ñu ko gasal. pax yi daan mais munuñu tuñ ko daane noonu léegi yooyu dafay jeex waaw. yow daal bu doon sa sago daal mu dem wuyu di déglu. bu siis ba waxee mu tontu ko làmmiñ mënu lekk morom ma da yow ñorul. waaw loolu de ci réew mi lañ dëkk xam nañ lépp. mais gis nga ne daal yoon tëddee na njaaxaanaay ci dossier bi. kan yoon gis nga ni tëddee na njaaxaanaay ci dossier bi. non yoon côté la fi yoo xam nga ni yoonu côté la ñu mës a am. kon yoon wi daa jéng. mas fii la dëkk. côté lañ day demee. waaw loolu de baaxul ci yoon. yow xam nga gis nga yow nguur gi ni mu fiy demee. boo fa rek man lu la neex defal. mais boo génnee boo taalee sa genn ma dagg. mais loolu moom baaxul ci justice. waaw dafa baax loolu moom baaxul ci justice. siège bi bëggul ko ci wax. siège bi bëgg ak moom. waaw. mais boo génnee waxe siège bi. ñu kalaate la. loolu du doxul moom. du yoon. mais kon fii ak 2024 daal lu ne mën naa am. lu ne waaw xam nga mais ñun silence la ñu woote jàmm. waaw xam nga. parce que réew mu jàmm la. dañ ko war a xam nga gérer ci jàmm loolu la ñu xam. mais léegi suñuy maam ak suñuy baay loolu la ñu fi wàccal lool. dëgg la moom isa xamali ma la. nañ ko teg ci yoon teg ko ci jàmm 2024 yàggatul yàlla nañ fi yàlla bàyyi jàmm mais ku ne yor na sa xob gis nañ fi Ablaye Wade. léegi 3e mandat bi nag noo ko gisee. moo rey président bu faatu Afrique tiré la rey. tubaab du tiri américain du tiri 3e mandat baaxul ci askan. Ablaye Wade bi mu ko waxee ñu wax mu dëgër bopp dañ ko bàyyi mu dem mbotu naso daa xacc benn nit. waay laay. naso bee ko mbotandoo fan la mujjee suma xamoon noonu lay demee. suma xamoon nii lay demee du ma waxe looy doon mag di waxe at dana koo jar waxal benn yoon góoyam. ok jërëjëf.